tul bisub talaata nga bind laxat jaakum ni nga ko bind nag laxat jaakum bu ci nekk bismillaahi rahmaani rahiim moo xëy ji ñu lay ñaan nga abonné te bës cloche notification bi vidéo buñ dool rek nga mën ko waaw man abonné naa fortaase naa mën na ko di leen sem te laaj waaw macha allah ci TikTok beeg bu dee TikTok moom looy def loo bind waaw bu dee TikTok bi da ngay def Xeltu TV waaw moom ngay def tabarakallah sëñ Cheikh naa moom moo fa nekk fàttali ñu ngi koy bindee Xeltu bi nga ko bind X L T U muy xeltu wolof lañ ko bindee quoi macha allah nga def T ak V macha allah voilà Cheikh Maña moo géré loolu imam kon naa njëkk ci tul bi ki doon laaj tul waaw bi ci kii imam tul bisub talaata nga bind laxat jaakum ni nga ko bind nag laxat jaakum bu ci nekk bismillaahi rahmaani rahiim moo cee jiitu waaw nga bind bismillaahi laxat jaak rasul min anfusikum ba mu jeex bindaat beneen bisub talaata rek nga mën a bind ci waxtu yor la ko mën a bind it nga bind ci 7 boobu tul gu assuré la def naa ko moom domb googu laa am sax waaye damay xiita sama bopp ba sonn su ma ajoon yére bi ni damay xiita ba sonn du dàgg du fof moom li ñuy wax ni waaw vraiment moom laxat jaakum moom tul gu wér la man damay jël paaka xiiti mu lànk ma xiit ko ci kayit mu dagg paaka dana ñëw wax yow paaka bu leer xam du dagg laxat jaakum bisub talaata nga bind ci 7 laxat jaakum waaye nag morso bu weex ka koy laxase jox ko kii aw mu awal la ko nga def ko ndomba takk bu la neexee tamit nga jël tul bi suuratu Kahfi fa mastatahu an yasxaruhu wa mastatahu lahu naqban boobu juróom-ñaari nga ko bind moom it amul bis loolu it tul la waaye man moom laxat jaakum bi moom lay liggéeyee ok imam ku yara dal waaw lu am mu dellu waaw imaam loolu am na lu koy saafat lan gis nga imaam fii doon la ñu mayee xam-xam yoo xam ne wallaahi démb rek am na ku ma ko wax sëñ Mansour waaw moo nekk réew ma waaw naa ma yéen xam-xam yi ngeen di joxe boo demoon ci nit di ko laaj ñaar fukki junni ko koy laaj fan la junni loolu fa fii dal la ko jox gratuitement imaam ku yara dal doom ju amu dellu li may wax nag imaam damay bañ def émission ba nag nit di ma woo di ma ko laajaat dëgg nit buy dégg lu ko amal njëriñ dee leen enregistré ndax mën na laa amal njëriñ wala sa doom wala sa jarbaat wala sa xarit kon doo leen bind waaw da ngay bind fatiha ba ci alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim foofu nga yem waaw dem ci suuratu yaasin bind yaasin wal qur'an hakim innaka lamina mursalin ala siratal mustaqim foofu nga yem dem inna fatahna laka fathan mubinan ba egg ca mustaqim fa nga yem bind salaatul fatiha tamit allahumma salli ala sayyidina muhammad al fatih lima ukhliha wal khatim lima sabaqa nasir haqq bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim foofu nga yem bu ko defee nga def ko téere takkal ko xale bi doog a judd xale boobu du faatu mukk ci ndawam masha Allah kon kuy am doom muy dellu doom ji bu juddoo rek bindal li fatiha ba ca mustaqim yaasin ba ca mustaqim ina fatahna laka fathan mubinan ba ca mustaqim salaatul fatiha ba ca mustaqim nga bind ko benn yoon defal ko téere xale bi xale boobu du faatu ci ndaw maam du yar dal masha Allah loolu yombal mi ngi noonu imam ko amee bopp bi wang yi bopp bi metti guddeeg bëccëg imam lii ngay bind jàmb ko fop xali safara 9 xal bàyyi ko ci boo ko raxasee ci bopp bi mu sedd guy ci saasi da ngay bind da nga ko bindal bismillahi rahmaani rahiim wa hasibu alla takuna fitnatun fa hammu wa sammu summa taballahu alayhim mu nga jeexee ca wallahu basirun bimaa ya'maluun nga bind ko juróom-ñeenti yoon juróom-ñeenti xali sawara fay ko ci biir mu raxase ko bopp bi buy raxas bu ndox mi seet bopp bi di sedd guy jàmm ak salaam masha Allah bu fekkee téere bopp it mën naa jël baatub bis basmala 21 fois basmala waaye nag araf yi du laalante da koy séparé waaw ko séparé ba 21 basmala jeex loolu téere bopp la ku ko takk sa bopp du metti imam ku bëgg a tooñ liggéey ci benn fan imam da ngay bind day wut fukki xobi poftan ak benn xobu nekk nga bind ca faatixi fàllaxi naasi bu ko defee imam da nga koy jàmb wut juróom-ñaari xay yi bokkut xasi xay yi bokkut mu ngaa jënd fee juróom-ñaari xasi xay def ko ci imam sang ko ci guddi waaye imam liggéey bu mu fekk seeram day toj ci saas imam day toj liggéey ci benn fan imam bi moo joxoon ke rek am na lu ma ci bàyyi yéeme imam bon la mooy bi moo joxoon keroog ñu bind nga ne xaba an mansuuran tabar yada aaya ba bind toxta ca xaba an mansuura imaam gis nga loolu ku la liggéey loxoom day néewi biiram day néewi te ku la liggéey dana ñëw wax la ko wala du wér te bu la ko waxee xam nga lu nga dindi
nga ne ko summi sa tubéy mu summi tubéyam nga ŋaayi xotti taat yi jël sa baaram day dugal ci biir fa nga dem wan loolu moo koy dindi kon loolu moom moo koy dindi muy lu yéeme imaam koo xam ne dafa yàqule wala mu tooñ wàlliyu wala cat jàpp wala mu wala mu tëju ba mënta am dara lu mu déposé kenn du ko woo kenn du ko xoromal lu mu lijjanti mu tëj imaam yaasin kenn du moom yaasin li maa xuri noo koy defee sax maa usamsan li maa xuri imaam day bind yaasin waaw ay bu bind laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin waaw ba yaasin jeex ay bu bind lool bu paree jàmb ko wut parfum saxfaraan sotti ci biir imaam sangoo ko juróom-ñaari fan imaam même boo tooyeen wàlliyu waaw wala nga waaw wala nga tëju wala nga am cet wala rab jàpp la mënoo lijjanti daal mu sotti kayitu juddu sax boo ko doon lijjanti maam du sotti daaw ba dem du sotti wii saa du mutta mënoo lijjanti mu të mënoo yor dara imaam lii boo ko defee buntu yëpp naan tàcc ubbeeku macha allah bu wér laa la wax waaw lu bi ñu foog mu yaakaar ne waaw ba tey waaw des na waaye ñun kon nan yemani foofu ndax waxtu bi incha allahu taala soxna Maguette Diop nee na émission bi am na solo ñu ngi koy nuyu baax di ko ziar imaam maa leen jox di imaam ni loolu nag taxawal loolu nag yow yaa war a jël sama moom la boo duggee ci internet bi bëri na ay site yoo xam ne si ne mënoo koo wàññi suñu vidéo lañu loolu moom bon te xamul ñooñu lañ ci jublu dañ koy dagg dañuy dagg wax ja waaw day seen numéro monté ko ngir boo leen woo léegi nag nit ñi laay waxal ni ñi nga xam dañuy soxla suñu dama soxla vidéo yi dañuy dem ci Xeltu TV bi Xeltu TV la ñuy dem bu ñu demee dañuy am vidéo complet mais nit ñi dañ lay woo te ñaare moment bi ñu lay woo am na ku ma envoyé benn vidéo ma xool ko mu nekkaat beneen site waa ji def ci yeneen numéro nga xam ne si bu ma waxee nangam moom waaye wax ji lay dagg bu ko defee yow li nga diglu loolu day dafa gis sa bopp très bien bu ko defee boo ko contacté mu ne nangam ma jox voilà kooku di imaam kooku di Saliou loolu mbokk yi nañ ci bàyyi beneen tamit li ngay joxe fii comme li ngay faral di wax rek mënoo def fii émission génn defar émission ndax nit ñi dañ lay wonaan li nga waxoon fee nga leen demal kat ñu ne Xeltu sax soo fa demee wër bi day métti ni am na lu wax na lu am solo mu leen ñu koy numéroté waaye loolu da jël temps nag numéro comme la maanaam kii xaw ma waxeeti vidéo ñu koy numéroté numéro sàngam waaw loolu mën na nekk loolu mos a liggéey mën na ne loolu mën na nekk waaw mais tamit bon waaye nag imaam man affaire man dama ci gis bu sama bopp comme yaa ci gis sa bopp fu mu den nag man la ma bàyyi comme yëf yi mais yow xanaa dafa ci yàlla tax waaye yàlla tax may def saa léegi mu métti nag yëf yaa ngi bëgg a métti ñu lay ñaan nga bës logo bi daal di abonné ngir yokk ñu doole vidéo bi bëri na ay njariñ lool man nga ko seetaan jaajëf